Bonjour tout le monde, salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ et ñu leen di fàttale aussi objectif bu chaîne bi newul leen du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom ça veut pas dire que ne dañoo xam lu nga xamul wala dañu def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek li ñu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la clé du monde numérique mooy leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd et on peut passer sur les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde, salaamaaleykum wa rahmatulah. D'accord donc dañuy ñëwaat ñu indil leen ci logiciel bu ñu koy def vidéo mooy Premiere Pro quoi. D'accord tey dañu leen wan ci vidéo bu gàtt du gudd lool comme yeneen vidéo yi ñu leen wan vite fait comment nu ñuy dindee fond vert ak fond noir ndaxte ñi koy soxla dina bëri trop te la plupart des gens si ñu yaakaar ne rek fii lañ ko mën a amee quoi After Effects alors que ma wax leen benn affaire After Effects li ñu fay def lépp daanaka mën nañu ko def Premiere Pro même bu dul lépp mais lu bëri mën nga fa def d'accord donc pour commencer dañuy am benn nouveau document donc on va faire nouveau lii duñ ci yàq temps dama koy répéter parce que dañoo koy def vidéo mais kon duma ko laal donc da ngay def nouveau projet après nom mën nga def fii nii nom bu la neex comme ça exemple tuto après fii emplacement parcourir da nga koy yóbbu ci sa machine wala emplacement fu la neex parcourir pour nga mën enregistrer foofu noonu projet bi bu ñu defee bureau après projet bureau lay nekk den def te attention des fois par défaut bu ko nekkee da ngay wër bu sonn pour nga gis sa dossier bi fekkee dafay lii léegi après ñu sélectionné et ici mën ngeen bàyyi comme noonu fekkee ne am ngeen même kii grawul après on va faire ok ce fichier existe déjà parce que sans titre moom laa ko lii donc on va faire oui pour continuer après c'est pas grave donc après ñu xaar suñu logiciel bi daal di lancé wu donc on a ça donc bu fekkee ne dafay ñëw amul kii bi nii panneau bi nañ ko indi sur panneau montage et pour importer nos fichiers on va faire CTRL I pour double-cliquer sur importer le fichier ou bien on va faire fichier et on va faire importer c'est la même chose on peut cliquer déposer sur Premiere Pro donc on va faire double-clic sur ce panneau là après dañuy ñëw si téléchargement am nañ benn fond vert bu fa nekk ak benn fond vidéo fond vert ak benn vidéo fond noir je pense donc on va prendre fond vert bi après ça nga def ouvrir et nga xaar sa vidéo yi ñëw nga daal di cliquer nga déposer ko si sa fi ñu def déposer les fichiers ici pour commencer votre montage d'accord am nañu bii fond vert am nañu bii beneen bi fond noir am nañu beneen vidéo yi fond noir comme ça vous voyez am nañu bii fond vert donc pour enlever ces deux là nooy def pour fond vert bi da ngay ñëw sur effet ici da ngay ñëw sur effet après boo ñëwee sur effet on va vérifier si ça enregistre d'accord boo ñëwee sur effet et dana la tijjel fii benn panneau boo xamante ne mooy rechercher sa effet après ban effet lañu war a jël Ultra Key c'est Premiere Pro et Keylight c'est After Effects Ultra Key donc on va écrire Ultra Key et da ngay gis ne Ultra Key moo nii donc da ngay cliquer nga appliquer ko ci kaw vidéo et ici nga appliquer ko mais gisoo dara quoi donc tu vas retourner ici dans montage soit mu indil la ko réglage bi soit nga retourner ci panneau montage et tu verras les paramètres donc yow da ngay ñëw ci panneau réglage yi après da nga ñëw ci paramètres yi da nga gis boo wàccee am na Ultra Key FX tu vas cliquer sur pipette l'outil pipette bi vous voyez après nga pipetter ci couleur bi vous voyez dafay dem directement mais vous ne voyez rien parce que CTRL Z pour voir CTRL Z d'accord vous ne voyez rien parce que kii dafa nekk bordure yi dafa nekk en noir moom moo tax noir bi yëpp dafa ànd nekk en noir bu fekkee ne waa def beneen fond après da ngeen ko gis mais c'est fond bi dafa nekk en noir et bordure bi dafa nekk en noir moom moo tax da ngeen gis donc on va faire encore pipette pour voir on continue dindi nañ bi fond lii bi donc ce qu'on va faire maintenant mooy nu ñu leen dindee je vais vous expliquer quelque chose ici
si réglage bi su ma cliquer pare ici bu fekkee ne sa kii bi dafa des am na ay réglage yoo mën a toucher quoi moom mooy nekk transparence yi ton clair yi yëpp mën nañ ko def nettoyage yi yëpp mën nañ ko utiliser pour gën a adapter seen travail pour mu gën a pour mu gën a réaliste en fait. Donc on va continuer avec fond noir. Comment enlever cette fond là fond noir bi d'accord, mais pour ça je vais essayer de tracer quelque chose comme arrière-plan, comme ça danañ mën a gis suñu travail comme il le faut. Donc pour faire ça dañuy ñëw si outils yi ñu daal di jël outil rectangle, on va tracer un rectangle pour voir, on va tracer un rectangle comme ça. D'accord, on va tracer un rectangle comme ça pour bien voir, comme ça danañ mën a gisaale sax suñu travail bu njëkk bi. D'accord, tracé nañ benn rectangle comme ça exemple, et dañuy yëkkati bi ñu teg suñu rectangle bi ci suuf, waaye ñu teg suñu rectangle bi ci suuf. Donc comme vous le voyez yaa ngi gis bu njëkk bi vidéo bu njëkk bi vous voyez vidéo bu njëkk bi yéen a ngi gis rectangle bi ne woon naa leen comme reçu léegi fond vert bi dañ na quoi, donc fond bi dañoon na léegi bi suñu arrière-plan moo fi des. Donc on va continuer pour bi fond bi mën nañ ko dindi, ça n'a aucun sens. Donc on va revenir sur effet, vous voyez même procédure, on va revenir sur effet, mais cette fois-ci au lieu que ngay choisir ultra key, au lieu que ngay choisir ultra key, maintenant on va enlever ça et ñu cliquer sur couleur, on va faire couleur, voyez couleur, et masquage par couleur, on va prendre masquage par couleur, je crois que c'est ça, masquage par couleur. On va revenir sur montage, très bien, c'est ça, on va revenir sur montage et ñu daal di jël couleur pipette bi, bu ñu jëlee pipette bi ñu daal di koy cliquer ci couleur noire bi, yaa ngi gis dafay dañ, couleur noire bi dafay dañ, mais de façon bi nga xamante ne nii c'est pas cool en fait. Donc yow yaa si def sa ay réglage, ça veut dire tolérance bi tu vas lui augmenter sa tolérance, vous voyez tolérance mën nga ko augmenter tolérance bi, et contour bi aussi mën nga ko modifier, vous voyez lissage aussi mën nga ko modifier, vous voyez mën ngeen modifier lépp leen neex. Donc si on fait play, vous voyez on a ça, da ngay gis ne suñu fond noir bi dafay dañ. Donc y a en résumé lii lañ leen indiloon, ñu leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen encore une fois bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aussi di like vidéo yi et ngeen partagé ko ak seen yeneen am yoo xamante ne ni danañ leen mën a jëriñ.